maa ko mën. loo gisee 200% Pikine bi. 200% bi Pikine dama see kontaan. 200%. lu wax. tey combat bi tey Ama ni ñu yaakaaroon Gris Bordeaux da koy dominer ci li nga xam ne mooy xeex mu ñëw xeex ak moom. non mooy yoon. parce que Ama moom la booy soxla. Ama moo mën a defar Pikine mais moo mën a yàq Pikine tamit dëgg neexul mais tey Ama moo li Pikine bëgg Ama leen ko mën a jox tey xoolal li mu jël coup mais lépp jomam chaque jour muy ñëw loolu mooy góor te loolu lañ soxla. tey diggante combat Ada Fass ak ñi nga xamante ne mooy Gouye Gui lu ci am non bette na waaw parce que Gouye Gui jeexal na cappul soosu cappul soosu mais Gouye Gui mënoon na mboot mënoon na teg caabi loobe ñu àndandoo daanu mais deful dara kon Gouye Gui da doon defaru mais préparé wu mais Ada da doon préparé. mais problème bi am mais lamb ci sixième défaite de Papa Boy Djiné. non kooku day ruuji. kooku day ruuji ba déwén. nan la mën a def ba delluwaat si lamb. non kooku un peu de reculer pour mieux sauter. yàlla mooy defar moo yàq. yàlla moo ko may loolu na ko jël jàppoon ne psychologiquement dafa affaibli. psychologiquement dafa am ay problème. non moom loolu moom ngeen koy laaj. mais man li ma mën a gis mooy gëj naa daal. mais tey Ama Baldé fu mu jëm carrière am actuellement. Ama ay adversaire am daa jaxasoo. Ama ay adversaire am yu bëri géejawaay la am. tey Ama daan na mais kenn xamul foo mu jëm. mais man mën naa xam fan la jëm. Ama Fra. waaw. mais lambay Fra ñu naan Fra Pokola. Ama Serigne Ndiaye. bu Fass jeexul bu mu dem xaas la. mais waaye ku daan Gris Bordeaux daa faale ay Fra ki Serigne Ndiaye. mais Ama mënuñu ko wax li nga xam ne mooy le titre empereur. xoolal Laurent bu demee bay laaj Ada Fass xam nga ne business la. xoolal Gouye Gui bu demee ba daanoo nii day business mais Ama war naa business ci biir doole jël booy teel leen a daan amee leen revanche yu garaaw mooy yoon léegi boo ko jëlee fii kan nga koy jox victoire bi jóge na si kan nga koy jox waaw. te ñu ngi ne Ama ak ki nga xam ne mooy doy na. aw ma crédit moo nekk noonu waxat mën nañ ñi espère la ci li nga xamante ni mooy Jambalog moo nekkoon noonu borom boobu am solo la ci wax parce que dafa maîtriser li ci ne li nga xamante ne mooy les futurs adversaires de ki nga xamante ne mooy Ama Baldé après sa victoire sur Gris Bordeaux mooy wax Ama Baldé war na mën a jàmmarloo ak ki nga xamante ni Franc mooy wax Ama Baldé war na mën a jàmmarloo ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye 2 dama dugal ñëwaat jël si waat image sama papa ngi nii moo yóbbu woon Lengs. mais tey Lengs ñoo gis. waaw mais Lengs jàmm rek lañ koy ñaanal suñ papa la suñ lépp la yaa ngi dégg waxoon na ko moom nee woon na leen moom bu tanee góoroo góor moo mën lii dafa cof rek mais incha allah ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex waaw di am jàmm rek. non ama day jëli jiwaat couronne bi day titre roi des arènes bi dañ koy bëriwaat incha allahu rabbi waaw mu loolu dañuy toog xaar ak dañ koy jëli déggoo ma de duñu wax nag mais dañ la fu mu mën a doon dañ koy jëli jiwaat incha allahu rabbi yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla ñëpp dee Ama kase dund Pikine yàlla ñëpp décédé Ama kase dund yaa tout am na milliardaire am na millionnaire am na borom xam-xam ay ñun ñu rek lépp manqué wuñ dara si yaa Ama yaa tout si c'est pas Ama yaa rien si on est Ama on a tout Ama si on est Ama on a tout Ama kese
Ama Baldé Thiatou Falaye